ñu delloo ziar baax waaye. waa jërëjëf rek di wax ba doon su billahi min seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim di sant yàlla bu baax julli ci yoon bi salaa salaam gërëm suñu ñaari waajur ñaan jàmm ci réew mi nuyu ñëpp rawatina mbokk internet yi nga xamante ni ñoo ñuy bàyyi xel ci Buzz TV nga xamante ni tubaarkàlla macha allah site bu bees la boo xamante ni na ko ñëpp bàyyi xel dañuy wax rek ahlan wa sahlan yal na ci yàlla def jàmm yàlla def ci yokkute ba yéegi ko yàlla def ci sutura def ci barke ba fi ñuy dégg site yu mag yeeg télé yu mag yëpp ñu dégg ko fi bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam parce que yàlla waxul kenn dara mën na lépp te moo am sañ mën te yor te du jeexal bu mukk kon ñu ngi wax rek na dal ak jàmm yàlla dolli sutura bu baax a baax. Diggante Ibou Afia ak Baba Jaxal nga xamante ne mooy am ci weekend bi ñaari xale la yoo xamante ni macha allah ñaari xale yu làmb bàyyi xel la kii di bàyyi ko Colobane mbooloo muy Ibou Afia kii di bàyyi ko fa nga xamante ni mooy yëmbal diggante yëmbal ak jàmm gën caaro yi ak tali karo foofu lay bàyyi ko moom Baba Jaxal muy ñaari xale yoo xamante ni ñaari xale yu làmb bàyyi xel lañu ñaari xale yoo xamante ni ñaari xale yu bari mbooloo lañu yoo xamante ni làmb xam na leen. Ibou Afia gis ngeen ko ci li nga xamante ni ci la jógee ci victoire la jógee ardu la mujjee daan moom Ibou Afia ki nga xamante ne mooy Baba Jaxal jóge ci digganteem ak ki nga xamante ni mooy caatu ngéwél nga xamante ni defet la ci jële woon ak na nga xamante ni ñëwee nañ ca combat bo moom Baba Jaxal ñaari xale lañu nag yoo xamante ni dañuy bëree dañuy xeex mais également seen bëre moo ëpp seen loo xamante ni dañuy xeex xale yu mën a bëre lañu nag parce que Ibou Afia gis nañu ne saison bële passé moom moo ko ubbi dafa daan woon ci digganteem ak Boy Diop numéro 2 ki nga xamante ne mooy Baba Jaxal bien vrai que mu ngi ci guddi gu bat setagul mais saa bu jógee rek da ngay gis ne kii macha allah ay ndaanaan nga ci ginnaawam ñu xam làmb ngi ci ginnaawam mu ñaar ñoo xamante ni pieds yi ñuy jiital da ngay gis ne ñoom ñaar ñëpp ay bërikat lañu Ibou Afia bërikat la ni ma ko waxee léegi ay xale yoo xamante ni xale yu làmb bàyyi xel di contact ak ñoom ci mel ni Tonnerre numéro 2 ak Siteu bu anti ñoom ñëpp bokk ak moom écrit muy Colobane mbooloo nga xamante ne xale bu mën a bëri la Baba Jaxal niki noonu te li karo ak li ko wër lépp bu jógee ñëpp jóg nga xamante ni ñoom ñax jëriñoo ñëpp day contact ak ñoom nga xamante ni dafa am relation ak ñoom ak li nga xamante ni mooy waa jàmm gën waaye bu dee ci wàllu bëre ci ñoom ñaar yaakaar naa ne njëkkante lay doon parce que ki nga xamante ne mooy Ibou Afia du nangu Baba Jaxal dirigé ko ci wàllu bëre ki nga xamante ne mooy Baba Jaxal du nangu Ibou Afia dirigé ko ci wàllu li nga xamante ne mooy bëre Baba Jaxal nag gis nga ko ci combat bi mu jógee adversaire am daf ko naax parce que tenté na loo xamante ni baaxul mais ci la adversaire am profité ba yegg ko foo xamante ni Baba Jaxal mënatu faa génn nga gis ne bi mu daanoo sax daf ko bett Ibou Afia nga xamante ni moom itam gis nga ci li mu génn digganteem ak ki nga xamante ni mooy xale bi nga xamante ni lim naa ko léegi muy Ardo nga xamante ni moom la mujjee daan nga xam ne mën nañu ne presque ci xeex la jeexalee combat bi parce que dafa xeex ak ki nga xamante ne mooy Ardo ba Ardo jël foofu ay coups yoo xamante ni waru ko jël ci la perturbé Ibou Afia sàcc ko bëri ak moom daan ko ci kaw li nga xamante ne mooy bëri looloo tax ma ne ñoom ñaar ñëpp ay bërikat lañu xeex bi du bari waaye da ngay gis ne ñaari xale yooyu bu ñu jàppante làmb la joo xamante ni du yàgg parce que kenn du ci xaarkat ci ñoom ñaar te kenn du ci défensif ci ñoom ñaar Ibou Afia day bëre Baba Jaxal day bëre waaye xeex séentuwuma ko ci mën nañu koo ubbee nag mais séentu naa mu jeexe ci li nga xamante ni mooy bëre ndax làmb la joo xamante ni làmb yu neex na combat espoir daal boo xamante ni combat espoir bu neex la te yaakaar naa ne bu ñu leen ko jëlalee tamit ba ngeen seetaan ko ci Buzz TV di ngeen am loo xamante ni lu bëree bëri la parce que combat espoir la boo xamante ni ñu ngi koy xaar ci weekend bi ñu ngi koy xaar ci weekend bi muy weekend de feu boo xamante ni weekend bu neex la également promoteur bi nga xamante ni moo ko tëgg di yaaram aar nga xamante ni moom itam mu ngi ci làmbu di bay waaram waaye lu ci mën di dégg jàngat boobu la ñu doon def ci ki nga xamante ni mooy Ibou Afia ak ki nga xamante ni mooy Baba Jaxal bien vrai que ne ay ménagères yoo xamante ni yu fort yu xam làmb mu ngi ci seen ginnaaw parce que ki nga xamante ni mooy Ibou Afia Sawru Fall mooy ménagère am ki nga xamante ni mooy Baba Jaxal Matar Ndiaye mooy ménagère am nga xamante ni ñoom ñaar ñëpp tubaarkalla macha allah ak ay entraîneurs yoo xamante ni entraîneurs yu xarañ ñu ngi ci seen ginnaaw en tout cas làmb la joo xamante ni ku fa dem di nga gis bëre di nga gis ambiance
di nga gis lépp loo xamante ni làmb laaj na ko ci diggante ñaari mbër yooyu ci diggante Ibou Afia ak ki nga xamante ni mooy Baba Jaxal la. ñoom ñaar. Victoire. Ci nekk victoire fan la fu bëree bëri fu rëy la mën a yóbbu parce que ñoom ñaar dafa bari ay xale yoo xamante ni ñu ngi ci seen ginnaaw dëggmal leen te xale yooyu dafa am ñoo xam ne dëggmal lañu leen te xale yooyu ku ci am défaite ñooñu da nga leen di gën a may empereur pour ñu bëre ak yow parce que da ngay gis ne Ibou Afia ñi ko xaw a daan ëpp gi doole yëpp raw na leen Baba Jaxal ñi ko xaw a daan ëpp gi doole yëpp raw na leen. nii de victoire ki mu ci mën a victoire fi mu leen mën a yóbbu mën na sori torop mën na leen a may ñu yéeg beneen pied boo xamante ni nekkuñu fa woon mënoon nañu leen a may ñu bëre ak yeneen adversaire yoo xamante ni amuñu ko woon parce que ki nga xamante ni moom mujjee daan Ibou Afia muy Boy Diop numéro 2 yaa ngi gis ne mu ngi def ay performance mu ngi jëm ci kaw ñu ngi koy wax ak ay adversaires yoo xamante ni ñu ngi ci kaw kon mu ngi ko dëggamal boobu léegi lu Boy Diop wax ki nga xamante ne mooy Ibou Afia suul ko kon bu ci amee victoire dina ko yóbbu fu sori foo xamante ni nekk fu woon Baba Jaxal bu amee victoire dina ko yóbbu foo xamante ni yeggu fa woon parce que moom dafa nekk ci guddi gu bët set guddi defet nag ku ko ci am moom mooy di nga wàcc bëri ak ñoo xamante ni bëggoo woon bëri ak ñoom te xale yi ci ginnaaw da ngay gis ne yëpp ñu ngi leen dëggamal te xale yooyu am nañu doole làmb nag mooy sport boo xamante ni saa boo daanee da ngay dem ci kaw waaye saa boo daanoo da ngay wàcc ci suuf défaite interdit laa ko mën a tuddee ci ñoom ñaar surtout ci côté Baba Jaxal parce que moo nekk ci li nga xamante ne mooy ñaari défaite ba ñetti défaite la teggale ki nga xamante ne mooy Ibou Afia nag moom ci ay victoire la nekk kon yaakaar naa ne ku ci daan victoire bi dina la yóbbu foo xamante ni yeggoo fa woon dina la yóbbu foo xamante ni macha allah ci sa ay morom yoo xamante ñu la doon bañ wala sax ñoo xamante ni mag nga leen ñoo la mag nga bëggoon leen a am te doo leen am victoire bi dina la ko may waaye défaite moom subhanama défaite ku ko ci am moom gisuma la mbaaw